Mohamed daka wu yaa ngi cool ah. Oui ML yaa ngi doy waar ba tey ah. non bàyyi tooñ yi am na ku ma envoyé mais sax xaaral ma tontu ko gaaw mu ne ma salut grand yow rek yaa ma mën a jàppale sama yaay dafa feebar te man rek la am. ñu bindal ko ordonnance 20 000 te man gisuma ku ma si jàppale s'il vous plaît yow rek laa ci yaakaar. oh Mouhamad ndeysaan kii yërëm naa ko de li ko dal maintenant xaaral ma tontu message am. ndeysaan mais est-ce que xam nga ko. ah sama waay dama bëri ay contact nag mënuma xàmmee ñëpp mais xaaral ma vérifier xool mooy kan. kii waxoon na ma fi yaayam dafa faatu waaw mu ne tey yaayam dafa feebar kii dama bëgg a teg dil xanaa non nga ni lan xool grawul Mouhamed bàyyil ma ne ko yow waxoo ma fi woon sa yaay dafa faatu wala dafa dekkiwaat ci diggante bi dama polake de non bolake na ma nag gars yi mooy loolu. ñu mel ni ñoo tax kenn wóolatut kenn ba koy jàppale. parfois nit sax day am soxla lool ñëw ci yow di sàkku ndimbal waaye nag sa xel day tàmbalee xel ñaar ndax ñu mel nii ndax da ngay yaakaar ni daf lay teg dil. ngelawaay ñiy def lii nañ ko bàyyi ndax yëfi naafeq la te it sàcc la nañ ragal yàlla damay laaj yow mi seetaan est-ce que mas nga am kaa bu mel nii.